Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله مقابلة الفجور بمثله كأن يفجر المظلوم بزوجة من فجر بزوجته bokk julli yi ginnaaw bu ñu sante yàlla noo ngi dellu siwaat di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu defal nu jéggal te saxal nu ci ak njubam bokk yi tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane day sofu rek ci tomb bi ñu waxtaane woon ci àjjuma jële wees te mooy maandute bokk yi yàlla dafa bëgg maandute ci mbooloo mi moo taxoon mu wax ca lam ca waxoon te ñu andi woon ci lenn ci ajjuma ji weesu bokk yi nag ku wax maanute daa mel ni daa fekk ne tooñ ne ca wet ga tooñ ma nga ca wet ga loolu moo tax faw pour mottali maandute dafa am leneen lu mu ci gàll te mooy fayu ku wax maandute da nga wax fayu ku tooñ ñu fayu loolu dana tax maandute mën a am waaye bu fekkee lu la neex def
te xam nga ne dara du ca mujj kon dana tax doomu aadama bu ne di def lu ko neex. loolu moo tax bokk yi dañuy faral a wax ne lii tax ab société mën a jaar yoon ñaari yëf rek la. benn bi mooy ñu gëm yàlla lool ba kenn ku nekk lépp looy def nga seet ci yàlla mooy tax doo def loo wut a def, moo tax doo bàyyi itam loo war a def. loolu nag xam ngeen ni yombut. kon la ca tege mooy aw yoon woo xam ne nag ku jàdd yoon ñu teg ko ci sa kaw. su ñaar yooyu manqué dara amu fa rek daanaka duñ sore ak bàyyi may. kon loolu moo tax sunu boroom wax ci alquranul karim ne fayu nag ci la bokk ndax mooy tax ngeen dund. fayu ci la bokk ndax am na koo xam ne fayu dong moo tax mu mën a taxaw ndax xam na la ko cay fekk. waaye nag bokk yi dafa mel ni fayu itam léeg-léeg mën naa joo nit ki nga xam ne day yéene ki ko tooñ du yem ci fayu rek waaye soo moytuwul moom it mu dolli ca leneen. loolu moo tax bokk yi yàlla wax ci alquranul karim ne man ngeen a fayu waaye nag liñ la tooñ rek lu toll noonu rek nga sañ a fayoo nag sañoo ko ëppal. kon ku leen tooñ jalgate seeni àq yéen it sañ ngeen koo jalgate lu toll ni lam leen tooñ. du tuddul jalgate sal ngeen a fay yu bokk lu toll ni lam leen tooñ. waaye nag am na ay sart ndax bëgguñu ni ñu ko waxee woon sànq nit ka jéggi tooñ ba ni ñu koy waxee ci wolof toññar bi. loolu ci ñàkk a maanu la bokk. toññar bi moom ci ñàkk a maanu la bokk. wone sa doole ak sa sañ-sañ itam ci ki la tooñ loolu bokkut ak maanu de. loolu moo tax subhanahu wa taala bala muy wax fayu sax dafa am lu mu jiital ndax dafa bëgg ki ñu tooñ su mënee jéggale na jéggale. xam ngeen ne wax na ne dee leen jéggale dee leen baale xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen. kon loolu day wane ne ku jéggal ku nekk mën ngaa yaakaar njéggalu yàlla. bokk yi ku jéggal nit la yàq woon yemoo ca jéggal ko waaye la yàq woon nga defar ko sax sunu borom nee na man maa la ameel pay. kon bokk yi ku la tooñ jéggal gi sa digg ak sa borom moom gis nga li ciy mën a am. soo munta jéggale nag ba ne da ngay fayu waxoon naa sànq ne sunu borom nee na booy fayu nag na yam ci liñ la tooñ de bu ci dolli leneen. loolu moo tax am na ay charte yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ ko indi ngir kii fayu mu sàmmoonteeg moom. ba ci jëkk mooy fexeel ba fayu gi bu ci ak tooñ dugg. fayu gi bu ci ak tooñ dugg. dañuy bañ nga fayu tooñaale. kon fayu dañoo bëgg nga yem ca te bañ a tooñaale. am na koo xam ne ni ma ko waxee woon sànq daa toññar bi loolu du maandute. la ca tege itam ci sart yi mooy sooy fayu li ngay fayoo na doon lu dagan. maanaam nit sañu laa tooñ def la lu daganut yow it nga ne damay fayu def ko lu daganut. maanaam liñ bëgg a wax mooy xam ngeen ne wax ab safaan yàlla da koy bañ. nit mën naa wax ci yow ab safaan maanaam waxal la lu amut. fayu ga nag du caagee ne mooy nga waxal ko lu amut sañoo loolu ndax yàlla da koy tere. bu dee dalaa woor bu dee la mu seede bokkut ak la am yooyu yëpp taxul nga am sañ-sañu yow it def ko lam la def. su ma walla boog sax bu la nit forcé woon ba jox la sàngara ba nga naan ko soo bëggee fayu du caagi ne da nga naan faaw moom it dana naan sàngara. bokk yi ay sew-sew la yu mat a bàyyi xel. masalan tey am na nit koo xam ne daa tooñ ci sa soxna séq ak moom nga ne man itam bu soob yàlla danaa fayu def ko lim ma def.
mbokk yi loolu kenn sañu ko. kon loolu mooy wane ne ay mbir la ñu mat a bàyyi xel te bari na lu ñuy def lu ko niru. ginnaaw dama waxal nag ma ni danaa ko waxal léeg-léeg sax nga dégg koo xam ne danaan ginnaaw xuloo moom da ngay wax rek maanaam ku gën a wax lu gën a ñaaw rek yaay jàmbaar ji. bokk yi ab jullit sañu te doxee noonu. kon bokk yi bokk na ci sart yi nga xam ne ku dem ba nga xam ne mënoo jéggale ne da ngay fayu war ngaa sàmmoonteeg moom mooy ndax lii ñu la tooñ luñ mën a fayu la, ndax mënees na cee fayu, ndax buñ ci fayoo ak maandute dana am. maanaam loolu liñ ci jublu mooy dañuy bañ ñu fayu mu jur beneen loo xam ne ay lor la. maanaam ki ngay fayu ci moom mbaa xam nañu ne liñ bu ñu fayoo ci moom ci li mu tooñ rek lay yem. su fekkee wóorul nag ne mënuñoo yem foofa kon day mel ni fayu ga ci beneen boor lañ koy xool waaye duñ ko fayoo ca noona. waaye nag du tee fayu am. niñ ko waxee woon sànq itam mooy li ngay fayoo na doon lu dagan, outil bi ngay fayoo na doon lu dagan. ndax niñ ko waxee woon sànq rek dañoo bëgg mu yem nga fayu kem liñ la tooñ te dañuy loolu nag li muy àndal mooy bu ci tooñaat am, bu ci tooñar bi am, bu ci dolli, bu ci ak mooy yàlla am. sañoo fayu ci lu ak mooy yàlla, sañoo fayu lu ëpp liñ la tooñ, kon sañoo sax toññar bi niñ ko waxee woon sànq. mbokk yi léeg-léeg nga gis koo xam ne am na xuloo bu muy topp, boo moytuwul ay maam la woon wala boog moom kam ko séqaloon dem na ba ay doomam ak ay sëtama fi des mu continuer di fas yéene di jalgati lu bokk ci kooka. mbokk yi loolu lu mat a taxaw la. maanaam bu ak tooñ amee loolu tekkiwul ne bàyyi ki la tooñ wala ak askan wa mu bokk wala dëkk ba mu bokk seen yoon da caa nekk. nañ ko yemale ci ki la tooñ rek. waaye am na koo xam ne suy fayu moom boo moytuwul loolu ma wax lépp la ciy boole. loolu nag du maanute ci lislaam. maanute mooy ki la tooñ kooku moo la tooñ, doomam ak ay bokkam seen yoon nekku ci. loolu bokk yi mat a taxaw la, ndax danañ koy gis lu bari ci société bi. waaw koo xam ne defu la dara waaye xëy na keneen koo joteel la ku bokk ak moom tax nga mere ko, wala région sàngam la dëkk wala giir sàngam la bokk, nga daal di cay boole ñépp. bokk yi loolu lislaam nangu ko. ba ci tegee nag mooy kiñ tooñ sañute fayul boppam. ndax lii ñu doon wax lépp lii tax mu nga mën caa mucc mooy ak maandute. justice dafa war a nekk boo xam ne suñu demee ba war a teg daan ki ñu koy teg kookaa ko koy teg, waaye yow ci sa bopp ñu tooñ la nga fayul sa bopp. waaw loolu itam lislaam da koy bañ, ndax fayul sa bopp du maandute. kon bokk yi yépp nag suñ ginnaaw dañ doon waxtaane maandute moo tax ñu dikk ci tey di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu ak dégg ak topp. ndax jàpp naa ne yu mel nii yépp yu mat a waxtaane la, ndax lu budul loolu ku jekk ku nekk rek nu la neex ngay fayoo, te nag fayu dafa amu yoon. kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. yàlla na yàlla saxal nu ci ak njub, defal nu njub ak àddina gu nuy jariñ àllaaxira, ñu bañ a tàggoog moom ba àllaaxira. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu ci ak maandute ci suñuy xol, te ñu bañ a jalgati kenn, bañ a tooñ kenn. yàlla mën na ko, yàlla nu ko yàlla defal tàggatanu suñuy cër ak suñuy xol ba lu ñu nga xam ne du ñu génn li nga xam ne moom la digle, waaye du ñu dugg ci li mu tere. ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala itam mu jéggalal nu sunu kilifa yi jiitu yépp ak sunu mbokki jullit yépp yi jiitu way dawlu yépp. ñi ngi ñaan it mu defal nu ak cofeel ci sunu diggante jullit yépp,
yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal jéggal na suñuy bàkkaar jiitu ak ñu mujj yépp te bu ñuy faatu nag yàlla na yàlla fekk nu bokk ànd ak ñu baax ñi te bañ a ànd ak way safaan yi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu ñoo xam ne dañ ñuy am njéggalu àddina am njéggalu alaxira yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla taxawu suñuy kilifa suñu rawatina suñu kilifa yi diine sàmm leen defal leen tawféex ci yéene yi ñu am ci liggéeyale ko diine gi ak askan wi ba am ca ngërëmam yàlla mën na ko tan ànd ko ak ñoom yàlla mën na ko yàlla def ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الحمد لله وحده والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين إخوة الإيمان الإسلام يهدف إلى تقويم سلوك الإنسان واستقامته ولذلك يقول المصطفى صلى الله عليه بآله وصحبه وسلم أد الأمانة على من أشهدك ولا تخن من خانك وعليه فإن من ضوابط القصاص والمقابلة بالمثل بالإضافة إلى ما سبق إمكان تحقق العدالة ويعني ذلك أن لا يترتب على استيفاء الحق إلحاق الضرر بالمقابل ومنها أيضا أن تكون وسيلة الرد بالمثل مشروعة إن تحقيق التماثل يقتضي السلامة من الظلم بامتناع الزيادة والقلو من المعصية فوقوع الظلم لا يستلزم الرد على آباء الظالمين أو قبيلتهم أو أهل بلدهم ونحو ذلك فلا يحل للمظلوم أن يتعدى عليهم لأنهم لم يظلموه ومنها أيضا تجنب مباشرة الرد وتنفيذه من قبل المظلوم نفسه ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul